gouvernement bi ma koy def. mais xam nga des choses. xam nga mois dernier on se réveille nu mu tudd la coalition Diomaye président et du Sud Ousmane Sonko annonce aux alliés que moom kese mooy dem Pastef lay demee ku bëgg nga ñëw langaamu si Pastef xam naa boobu nag les sondages étaient bons. ñu dem ba fan yi gis naa ne Pastef dañoo xaw a paniqué ñu ngi recruter des maires hier Ousmane Sonko a reçu 10 maires dans le département de Mbacké mu ngi jël rek xamul ndax am nañu nit xamul ndax am nañu nit ou pas mu ngi jël rek mais bi ngeen demee sàmm sa kàddu ñu xool la configuration de la coalition sàmm sa kàddu ñu xool la coalition de Amadou Ba de Taxawu Wàllu Sénégal je pense qu'ils ont réalisé que ñu ngi def erreur ñu ngi niñ doon jéem a snobé nit ñi dellu nañ ci ginnaaw ñu dem jëli la mais ñu bari dañu jàpp ne c'est à votre détriment. Alors je le accepte. C'est à votre détriment. Je vais être précis sur ça je le accepte xam nga mën nga ma nangul leen. mooy duma dof te at bi ma juddu ak bis bi ma juddu dof amu fa maanaam lépp lu ma def c'est parce que daf maa neex dama kaa bëgg te li may defi daf ma koo jaral lan laa defi moo am solo c'est ça qu'il faut s'interroger mooy fekki ki nga xam ni ñetti at yi yépp yéen a doon xeexandoo pour benn mbir mooy defar Sénégal en tant que chef de parti lan mooy sama objectif ultime mooy defar Sénégal. malgré que snobé na la malgré li fi xew yëpp y a pas de problème snobé boobu toog bi. déglu ma rek kenn mënuma snobé toog bi li ko waraloon surtout mooy wax naa la ko xam lan moo fi ne xam aujourd'hui est-ce que ki ma xamoon moo fi ne wala déet. bi ma xamee loolu ba pare laa jël la décision pourquoi cette décision je l'ai prise. de quitter sàmm sa kàddu. pourquoi je l'ai prise je vais en arriver parce que gis nga un leader politique doit tirer des conséquences politiques de son acte man ak Ousmane bi ñuy waxtaan ay quitter la bul quitter nekkul ci débat bi je le précise. nan ngeen waxtaanee. duma dugg sur le contenu parce que. mais de manière générale ñaari kilifa yu toog la. de manière générale. mais moi parce que dafa am lu ma wax Sénégal yi dama ni leen c'est parce que dégguma ko moo tax ma dugg ci coalition. ah bon. sama premier point de presse je l'ai dit dégg naa yow sa bopp nga répété ko fii d'ailleurs toi même bi nga naan Déthié mii li mu wax nii opposé wu. tu l'as dit toi. je t'ai écouté parce que bi ma defee sama point de presse dama ni leen. toog naa 6 mois dégguma ko te ñoo ngi jëm élection te sama parti bi ma yor suñu parti bi ma bokk ak samay nawle mënuñu absenté ci élection yi te li nga xam ni bu fekkoon yàlla def na dégg naa ko ñu ko koy wax parce que dañoo liggéey ak ay cadres plus de 300 nga couvrir ko ñu taxawal un grand programme le Sénégal bon à vivre et beau à voir am ay idées ci Sénégal comme tey toog amul plage d'échange amul pour li ñu xalaat ñu koy mën a wax kon nañu dugg ci coalition wut ay député bu ko defee bu ñu demee assemblée ñu koy mën a wax mu koy dégg voilà ce que j'ai dit donc toog pour mën ko wax li ñuy xalaat amul plage d'échange xamuñu ci lu ne pour wax ko li ñuy xalaat. donc c'était pas un engagement sincère. non c'est pas question de sincérité ou pas. parce que lépp lu ma dugg rek est-ce que vous vous y êtes engagé avec conviction lépp lu ma dugg au moment de le faire c'est avec conviction mais gis nga je suis pas de ceux-là qui au fur et à mesure qu'ils avancent ñuy sentir ni seen bopp ci mbir ñu fay des. sentiroo woon sa bopp foofu. au fur et à mesure qu'on avançait. comment ça. j'étais gêné de devoir. li nga xam ni tey boobu ba tey maa ngi koy daw war jàkkaarloo ak ñoom pour engager les critiques je devenais de plus en plus gêné et ku xam Déthié ni muy doxalee ci coalition du kuy dugg ci coalition
am ay rendez-vous public muy absenté wu amul. Et je te dis, et ce que je dis là, je le jure encore sur le Saint-Coran, nit ci biir coalition bi avant même may wax ak Ousmane ak toog ak Ousmane sama xarit la je lui ai dit écoute demain je dégage de la coalition boobu toogaguma ak Ousmane. boobu giseegu leen. sur le Saint-Coran démb leen maa ngi koy fàttali il est resté pendant 1 heure au téléphone avec moi pour me convaincre naan bul ko def. xale Thierno Bocoum. je vais pas donner de nom. Thierno Bocoum la. non je vais pas donner de nom. kii ma defal lii moom du Thierno mais je vais pas donner de nom mais indépendamment de kooku am na keneen ku ma seqal les mêmes choses je lui dis que je vais quitter ne sois pas surpris que je quitte te loolu gisaguma ak Ousmane parce que pourquoi ma bëggoon def dégager man sans même toog ak Ousmane mooy dama xam ni ñoo ngi avancé te j'ai beaucoup de respect ci ñi ma nekkal. te bëggoo woon jàkkaarloo ak Pastef. j'ai beaucoup de respect ci ñi ma nekkal j'ai beaucoup de respect pour ma personne et au fur et à mesure ñoo ngi avancé je sentais que maa ngi commencé di faillir dans l'implication maa ngi commencé di faillir dans l'engagement et doonuma ki nga xam ni day tricher ca la mu ne ça veut dire que même bu dul woon toog bi kii may waxal ni ñuy dégg il est resté 1 heure au téléphone parce que je lui ai dit demain je dégage de la coalition ñu toog 1 heure au téléphone mu may convaincre à ne pas le faire keneen ki may wax au téléphone bi ma waxee sa waay gisuñu la ci mbir dama ni ko sa waay ne sois pas surpris que je dégage avant même la campagne parce que xam naa ni campagne bi c'est un moment de prise de parole décisive et ku xam Déthié xam nga ni du cuus du laalantu day laal baa mu bàyyi donc pour te dire que même sans Ousmane gis ko ak ñàkk ko gis bi ñu demee ba doxal ba dawal au niveau de la coalition comme au niveau de l'intercoalition je me sentais de plus en plus gêné may ñëw rek je termine parce que nga wax dafa am solo je me sentais de plus en plus gêné à poursuivre axe boobu am na kenn ki nga xam ne nii Saint-Louis bi ñuy mujj gisee di tàggoo ñu ñëw di xool kan mooy colistière am on est en intercoalition xam nga lan la ma bi mu nee ma mais il faut nga ñëw campagne dama ne ko yow yaakaar nga benn yoon sa xel rek mais ànd ak yow di campagne di jàkkaarloog foofu noonu ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ñi laa ko waxee directement donc je veux dire par là c'est un choix que j'ai fait pour ne pas gêner ñi ma nekkal parce que xam na ni fu mu dugg gaynde laa ci dama ciy dem ba jeex buñ ma commencé gis may commencé di freiner ñoom seen bopp xam nañu ni maa ngi ralentir. pour ne pas les gêner avant ça ma terminer pour ne pas les gêner avant ça j'allais dégager pourquoi j'ai dégagé maintenant c'est ça la question parce que sénégalais boroom xel la boo ko waxee mu comprendre ñett nag mën na am nit mën na comprendre ànd ak yow nit mën na comprendre malgré ça mu def comme comprendre nit aussi mën na bañ a comprendre parce que aussi noonu la xelam toy mais li may wax Sénégalais yi pour le dire pourquoi je l'ai fait maintenant c'est par totale honnêteté politique pourquoi xam mënoon naa des ci biir sàmm sa kàddu recevoir ay suffrage de Sénégalais suffrage boo jël foofu c'est des suffrages contre Ousmane Sonko tu es d'accord ma dem ba biir assemblée nationale ak ces suffrages là yi nga xam ne Sénégalais yi dañ ko tànn jox ko contre Ousmane ma dem ba biir assemblée jël suffrage yooyu def ko suffrage pour Ousmane j'ai dit loolu ce serait de la malhonnêteté politique parce que leader politique yi mu fiy ŋaañ ñëpp cas yooyu la ça veut dire que Sénégalais yi dañuy jóg pendant une élection voter leen contre le pouvoir ñu jël suffrage du pouvoir bi suffrage contre le pouvoir après wëlbatiku yóbbul ko le pouvoir j'ai dit donc bu ma dégagé wul tout de suite je risque de faire partie de cette catégorie et cette catégorie moom laa tuddee la duperie politique xam nga ni tey ni da ngay retrouver ñi nga toog ba recevoir des suffrages contre dem ba ci biir jël suffrage yooyu yóbbul leen ma ni damay génn léegi wax bokkutuma par respect par ñi ma nekkal par respect pour ma personne
par respect pour les Sénégalais et les militants nga xam ni ku may voter tey xam nga ni kii ngay voter muy le Pastef, le camp du pouvoir. Mais est-ce que les gens... Maintenant pour terminer sur ce chapitre-là mooy et en le faisant pour dire c'est un quota politique lourd que je perds, hein? Parce que j'étais yaa ngi démissionné. Non, pas sur démission, parce que démission il y en a toujours dans un parti, mais je veux dire je suis sur une position éligible à Saint-Louis ki fa nekk sama colistière bi fa nekk suñu parti la nekk, à Gossas ki fa nekk suñu parti la nekk, à Nioro ki fa nekk suñu parti la nekk, donc des positions potentiellement éligibles il y en a au moins 4 et en le faisant je sais que je renonce à 4 positions potentiellement éligibles. Et pourtant j'ai préféré renoncer à ça tout de suite au lieu di ko jël ba yegg wëlbatiku di dem di jàppale. Dans votre conception de la chose vous avez voulu rester honnête, vous n'avez pas voulu